dañuy ñëw ci bala ngaa doon seexul asraar wala ki bëgg a doon asraar kat moom yan xeeti xam-xam la war a dajale ba pare. waaw barakallah ki nga xamante ne si moom moo bëgg a nekk seexul asraar moom. li ci jiitu mooy. bu fekkente ne si lasaar bi ñuy def fi lasaar nag dafa bari. nit ki mën naa sax mën a mocc bopp. nekk fàccet ñu tudde ko ab sëriñ. dëgg la ab sëriñ ak sayxul asraar nag du benn. du benn waaw sayxul asraar. dafa war a man alxuraan. benn alxuraan ji moom dafa ko war a mokkal. ba pare xam ko. xam alxuraan ji ci boppam. xamuk saaxir ak xamuk baatin. ba pare mën ko bind loolu mooy problème wu ñu baree bari. ci mbind xam bindin bi. li si jiitu mooy nga xam xilmul xadat. nga xam yan xeetu xadat mooy yi nga xamante ni si moom moo am. ak xadat bu nekk fan nga ko war a jëfandikoo. muy lu ci mel ne ay jas mu saxiir lu ci mel ne xadatu kabir. xalamu rawxaaniya yooyu yu ci ëpp jàngale naa ko. xilmul xadat bi mooy li nga xamante ne si moom nit ki mënul def lasraar te xamu ko. lu am solo la nag. te lu bari ci sëriñ si xaw koo sàggane léegi. moo tax nañ ci delluwaat ñu xam ko. beneen bi mooy bu fekkente ne si da ngay jëfandikoo xilmul xawaatim nga xam ko. damay wax toujours nit ki mën na lasraar te du jëfandikoo xawaatim. waaye man damay bëgg sax ki nga xamante ne si moom mooy def ki nga xam ne deful lasraar sax. tey utiliser saafara. mu xam li nga xamante ne si mooy xilmul xawaatim. ndax xilmul xawaatim ni ko imaamul Xasaali doon waxee dafa bokk ci xam-xam yi nga xamante ne si ñoo gën a gaaw. ci wàllu faj aajo seexul asraar bi daanaka mënul ñàkk mu koy jëfandikoo. waaye ni mu gaawee. danger yi noonu la bare. waaw xam nga ne jëfandikoo benn xaatim boo xamante ne si dafa damm. mën na la yàqal ci sa àdduna loo xamante ne si kenn du ko mën a saafara. dafa am sam benn maam boo xamante ne si daf maa mës a jox benn xawaatim. dama boobu commencé gu ma liggéey ci lasaraar mais daan naa ko fréquenté. benn bis ma yónnee ko sama àddiya ne ko na ma defal ñaan. mu bind saafara bi jox ma bind xaatim bi jox ma. bi mu ñëwee bi ma demee bay xooj saafara bi. ma ne man daal sama philosophie mayu ma. may utiliser benn saafara. te xamuma saafara bi lan la. ma xool xawaatim bi benn musabax la. gis ne xawaatim bi dafa dam. ma woo ko waxoo ne ko xaatim bi dafa dam mu ne ma déedéet. loolu mënul nekk. man du ma liggéey xaatim buy dam moom laay liggéey moom laay joxe ba xaw cee mer sax. ci li ma ko wax xaatim bi dafa dam. bi mu waxee ba giif ma ne ko maam wax dëgg yàlla xaatim bi moom dafa dam. bi ma insisté mu ne naa ko photo yónnee ko ma photo ko yónnee ko mu xool ko. bi mu ko xoolee guddi na boobu ay 3 heures du matin mu woo ma téléphone ne ma wax nga dëgg xaatim bi dafa dam. ne ma bis ni ko tey dootuma bind xaatim. ne ma xaatim bii boo ko jëfandikoo woon lim la mën a yàqal ci sa àdduna xaw ma nu mu toll. kon xaatim bu damm danger la. amul lu gën a dangereux xaatim bu damm moo gën a dangereux njabar. moo gën a dangereux liggéey. lu mu yàq ñu raar ci nit ñi ñoo ko mën a dindi. li nga xamante ne si xaatim boobu moom lay yàq. maam ne ma da nga fiy ñëw ma jàngal la xaatim bi. nga di ko liggéey. mais xaatim bi man duutuma ko liggéey. li ci passé sax xam naa ne boo moytuwul lor naa ci ay nit. kon kooku mi ngi lay wan. danse bi nga xamante ni si moom moo ci nekk. bu yàggul am na sam benn xarit boo xamante ni si ñoo doon jàngandoo. daf maa yónnee benn xaatim. ne ma naa ko jëfandikoo sama xarit la xam naa ne luy lor du jóge ci moom di ñëw ci man. voilà waaye nag mu yónnee ma benn xaatim. ma xool xaatim bi ne ko xaatim bi dafa dam. mu ne ma kamaatara la. kamaatara Sayxul Asaar yi xam nañ ko. mu ne ma kamaatara la nuru na lu damm mais damul jëfandikoo ko. ma ne ko non. wax dëgg wóolu naa la. xam naa ne dara luy lor du jóge ci yow di jëm ci man. mais lor gi mën naa bañ a nekk ci yow mu jóge ci kaneen mu wax la ne la kamaatara la xaatim bi damul te xaatim bi dafa dam. man du ma utiliser sama àdduna benn xawaatim. te xamuma xaatim bi lan la. mu ne ma waaw góor dama la doon seetlu ba xam fi nga nekkoon yaa ngi fa ba tey. mu ne ma lu bëree bëri ci sëriñ si wala doomu soxna yi bu ñu commencé dañuy commencé xam-xam. mais bu ñu demee tuuti dañuy teg fële xam-xam. commencé indi baatin ak sañ-sañ. maa ngi doon xool ba xam yow mën xëj yi nga tegoon bi ngay jàng. moom nga teg ba tey man foofu laa nekk ba tey. am na loo xamante ne si borom xam-xam du ko ñàkkewaale fayda. dara mënoo xam danse bi nga xamante ne si moom moo ci nekk. ba pare nga koy jëfandikoo man mënumaa jëfandikoo lu ma xamul. ma nekk bu fekkoonte ni si da nga jël saafara nga xooj ko ba pare jox ma. bu ma la wóoloo mën naa ko utiliser mën naa ko jëfandikoo. mais comme
ay bind nga yëkkati jox ma balaa ma koy jëfandikoo faaw ma xam la ala kulli haal ak koo man di doon kon mu nekk xam-xam boo xamante ne si dinañ ci waxtaanat beneen yoon parce que liñ ci war a jàngale bari na mais xam-xam bu baax la xam-xam bu am solo la xawaatim doole yi mu am ci faj aajo amul benn tur boo xamante ne si am na doole pour faj aajo ci ni ko xawaatim amee parce que rawxaan dagg xaatim léegi woo rawxaan bi mu ñëw nga sant ko dara mu def ko loolu xawaatim rek moo ko man mais dafa nekk loo xamante ne si lu jafe la lu jafe maîtriser la loolu moo tax ñun dinañ ko jàngale pour nit ñi xam ko ñi nga xamante ne si sax dañ koy jëfandikoo ñoom it ñu xam ko ba bu ëllëgee buñ la joxee dara am nga sañ-sañ nga vérifier ko sa bopp xool ba xam baax na wala baaxul nga doog koo utiliser boobu am na solo